بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله الأخيار وصحابته الأبرار وأزواجه الأطهار والتابعين لهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. مبوك جوليت يي اك بيب مبوكم جوليت مو خامني ميغي ديغ سما كادو جي اك فوم مانا نيك تي غوخي ادونا بي رواتينا جيجين ني نيوغي لين دي نيو نيو بالاسلام دي السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Di ñaan jàmm yàlla ak yërmandeem ak njéggalem yàlla na ko sunu borom sëmbërtal suñu kaw, sëmbërtal ko it sunu kaw njaboot, defal na sutura fawqa al ardi wa taxta al ardi wa yowma al ardi alay. Dellu siwaat nañ ñaareel bi yoon ci sunu ndénkaane yi nga xam ni ñoo ngi ko jëmale ci suñu mbokki jigéen ñi, al waqafatu al arba'a fi hadith an nabiy sallallahu alayhi wa sallam: ya ma'shara an nisa'i tasaddaqna wa akthirna al istighfara fa inni ra'aytu kunna akthar ahli an nar. Ñeenti taxaw seetlu yoo xam ne ñu ngi ko bëgg a def ci waxi yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ji ñuy bëgg a jàng, di sàkkuwaat comme lañu sàkku woon ca numéro bu njëkk ba. Ngallawaay, rikkuwaay yow sama mbokkum julit mi, jox ko yitte, bàyyil li ngay def, teewlul sa xol, boo amul jot sax jar na bàyyi ba am jot, déglu ko attentivement ba mën koo jëriñoo. Yàlla na yàlla defal nu loolu. Xadith ab imam muslim, yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu ni: ya ma'ashara nisaa'i tasaddaqna wa akthirna al istighfara fa inni ra'aytukunna akthara ahli an-nar. Hadith bi ñu amoon ci ñeenti taxaw seetlu, taxaw seetlu bu ci nekk rek ab tënk lañ ciy indi ci njàng, waaye manees na caa wax lu ëpp loola. Taxaw seetlu bu njëkk bi mooy: ya ma'ashara an-nisaa, ey yéen sama mbokki jigéen ñi, ey yéen sama mbokki jigéen ñi. Lii de mbokkum ci julit mi ab woote la bu bàyyikoo ci nit ku sell, ku mag jëm si ci yow. Su ma la ko doon misaal taqribi ba mu gën a jege, mu ngi mel ni yow mi doon dox ci mbedd mi ba mu yàgg rek am ku ni: ey Aïcha, wala ey Khadija, nga gesu rek mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Allahu akbar. La ilaha illallah. Sahaba yi day bu leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam masaana woo, kum ci masa woo ku nekk saw fit danaan tuxit, ndax xamguñu xam ni du mag muy woote ci ay caaxaan. Saa bu waxee rek in huwa illa waxyun yuuxa, waxyu yoog bàyyikoo ci asamaan. Kon lantinoor la guy jot li borom waxi asamaan ak suuf. Taxayal, imaginel yow sama mbokkum julit mi, nga toog ba mu yàgg rek dégg ku ni le: ey Xadi, ey Aïcha, xamoo kum doon, nga gesu rek
ndeke yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam ban taxaway nga wara manam kero wala fi dañuy wax ni kula wode faw mu wax la wala mu jox la yonent bi nak sallallahu alayhi wa sallam bu la wohe dina la wax dina la jox kon ñaar yépp dajé nañ ci ab wootem صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أمنا بين برم خم خم بمك دفا تاليف أبتيري تديكو ووتي ييغا خمني موملا برم بتبارك وتعالى دي ووني غم يالا تي القرآن مدجلك يا أيها الذين آمنوا كن تي ماغي سلفي داي وخني sa bo deme bam yag nga deg ya ayyuhalladhina amanu sa bo deme bam yag nga deg ya ayyuhalladhina amanu ci alquran bayil la nga don def nga tewlu te xamni defal nangam ba bayil nangam rek mo ca la top kon taxaw setlu bu jekk bi moy yow bokkum julit mi jappal ni ki ti la tim di wax ak yow moy yaronat bi sallallahu alaihi wasallam ban xetu orma ak ak tekkaral ak fasiyene jefe ndigal mo ca nara top ginaa bo xame lim nara wax mun ya ma'shara an-nisa e yeen sama mbokk jigen ni te kuko xam xam ni ko amone yermande la ci jigen ni ba bokku na ci ndenkaana yim ndenkaana du muy faatu moy samal len ma jigen ñi samal len ma jirim yi kon taxaw setlu bu jekk bi moy ya ma sharan nisa e yeen sama mbokki jigen ñi muni tasaddaqna de len sarxe de len faral di sarxe mom da du jekk jekk rek wax lum wax rek amna lum wundu amna lu laq ci gannaawam sarxe nak deggin biñ ci am deggin bu joom la damay baye ba gënt lu safaan ba nit gëntal na safaan mané xaarama gënneb sarax damay dégg ku yalwaan wala ku sak ci man dimbal mané xaarama gënneb sarax damay tok ba tit ci sama bop mani xaarama gennep sarax damay tok ba deg kuy wote wo ci nañ def ci lu bax mani xaarama gennep sarax wala sax may am lumay tabu nan ni lay gennek duma gennelale wala ni la koy gennek duma ko genné ni wala sax wala yasubillah njabar kat yek bu xaba kat yi digal la gennel saraxu sangam nga do koy genné sarxe dedet du lolou sarxe ak jaamu yalla la ni nga yegge jog ma jekki jekkam yag jog dem julli ji yor yor da nga nafila ji nonu nga yegge jekki jekki jog ci guddi gi def ay rak da nga nafila nonu nga jekki jekki xeud daldi wor da nga nafila nonu nga wara jekki jekki genne ci lila yalla wërsegal waxuma alal nax suma ne alal kon day melni sarxe dafa yam ci alal kesse waye ga genné ci lila yalla wërsegal té alal gën ca jitu nak moy numéro 1 bi dal di koy joxé ci anamu sel té jëmmi sul borom ji rek tax kon tasaddaqna dé len sarxé sarax dé mbokk jurit yi sa boko défé def nga ak jaamu yalla def nga ndiglé yalla ak ubi yonentém waye sarax dalay nital ci sa bir bammel sarax dalay fomal degu ñaaw go narona de sarax dalay nekkal parasol wala lay tim ci tangoru yowmal qiyam wa waye sarax day tax nga gëna jégué sa borom
waaye sarax daa mel ni ndox ak omo muy raxas sa alal ji, alal ji nga jot a am wala li nga jot a am tem tilim te war a sangu. Te alal ji xamoo noo koy sangee, sarax bi ngay génn di ko joxe ma ngay sang ak raxas alal ja te yëgoo ko. Bul ni li ma am daa tuuti nga di ko xeeb ndax yàlla xeebut yéemut comme niñ koy faral di waxee. Waaye mimma la yàlla wax sarxe leen joxe leen ci leen yàlla wërsëgal. Anfiqu mimma razaqnakum, bañ na ko ba ci li la yàlla jox la. Nga ni num toll mu ni lim la jox rek, num toll rek mu ni sarxe ja, nga génn ca sarxe. Mbaa yëg nga ni bisa ngi la jege lool ndey saan te nekk kumpa ci yow, da ngay bëgg a génn sarax te doo ko mën. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. أي مكم جريت تيغا ген تي لا يالا جوخ غا جوخي تي بلا بيس دي يكسي غا سين علال جي تشابي كالان كالان ني مونتور باي دوخ nga tëdd fi nga tëdd ñu xëj xëjjaaral mënatoo def dara parce que fene yaa ngi ci waaj a jeexal ay similaire a dese. Nga bëgg nag naa joxe lii, naa sarxe lii, naa def lii, naa def laa. Sunu borom ni c' est trop tard, ba nga ko waree def du tey. Kon mbokkum julit mi, boo déggee njàngalem yonent bii, gaawal xool ci li la yàlla wërsëgal te bu ko xeeb de. Bul ni ma 1000 francs la am ndax mimma la yàlla wax, mimma ci li la yàlla jox. Ba ko sunu borom di wax moom mi xam mbindeef yi, xam na ñi duñu toll loolu ñu am te xam ne am na ko xamee tuuti la am. Waaye nag mimma ci li la yàlla wërsëgal. Kon nga góorgóorlu ca génn ca joxe ko te sunu borom tax. Tasaddaqna, sarxe leen bokkut ak génne azaka. Azaka farata la kooku, c'est forcé la. Waaye bii moom yaay coobarewu gis bunti wuti tiyaaba, ku feebar la, yaay ji yore ay doomi jirim lañ, ay xale yi jirim lañ, ku am ay problème la, ku ame ay bor la, koo xame ndeysaan boo ko séenee mu sollu génn jëm jàkka ja nga yaakaar na yor na ludul jeex. Fekk na boo ko ñaanoon 100 francs amu ko pour may la ko. Taarifuhum bi siimaahum laa yasaluuna annaasa ilxaafa, sutura ak sag la ñuy dundee waaye ñoom duñu laaj kenn. Nga yëkkati ca la yàlla wërsëgal daal di cay joxe. Bunt bii mën nañ cee wax lu yaatoo yaatu, waaye sunu ñetteelu bind ba léegi ci sarax lay ñëwaat insha allah. Ci beneen façon lañ koy defee dinañ ko gën a yaatal. Kon yaa maachara nisa, yéen jigéen ñi, tasaddaqna, góorgóor leen di sarxe. Mu teg ci ni wa akthirna al istighfara, bari leen lu ngeen di jéggalu seen borom. Jigéen dafa sàggan, góor ak jigéen ñëpp dañu sàggan, waaye jigéen daf cee rawati. Dafa sàggan, bari ay njuumte, bari ay ayib, bari ay rëcc-rëcc, ba pare wëlbatiku di toog ay fan nag doo julli ndax dangaa gis baax, doo def ay jaamu yàlla. Say gàllankoor bari na de ak firnal istighfar del bari luy jéggalu sa borom. Yoonu marché occasion la, biir waañ occasion la, métro bi, oto ba, taxi ba, fa nga jëm occasion la. Tëdd mën a gën a law occasion la, julli ba noppi am jot toog tuuti occasion la. Foo ko mën a defee rek ak firnal istighfar jéggalul yàlla ci xeeti jéggalu yi yépp nag. Waaye taamu ca ñaar la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min az-zalimin, ñaar ak jaamu yàlla ba di Yunus
xamni ca biir jën wa ca lëndëm nga ca biir géej ga la ko doon ñaanee sunu borom mu ni su ko waxut woon de ca biiru jën wa lay toog ba yomal qiyam yen sa salam mu ni amut jàmb ciy ñaan aajoom lu dul yàlla dana ko may wala boog sayidul istighfar sangi jéggalu sunu borom yi xam ne yi ñuy jéggaloo yàlla moom boobu moo cay imaam muy allahumma anta rabbi la ilaha illa anta خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت نيان بوب موم ينت يالا موني موي سيد الاستغفار كن يا معشر النساء اي سما بوك جيجين ني تصدقنا ديلن سرخي واكثرنا الاستغفار ديلن باري لو نين دي جيغلو سين بروم يالا داخ نجوم تاي بارينا خام نين يالا خامنا موي نياتيلو وقفه بي نينتيلو وقفه تخاو سيدلو بي موي فاني رايت كن اكثر اهل النار من دي بي ييرندو سفارا سان بروم وان ماكو بورومي موسور ньоفو اوب موي اي جيجين لا حول ولا قوة إلا بالله ها مبوك جولتي واخ جو راغلو ني دي كوكو ديغي تي باك باتو كو امي ييرماندي ني يونت بي صلى الله عليه وسلم باغا دوغ فا تخ فا اني رايت كنا اكثر اهل النار دي غيسناني اجانا بودو ساوارا بورومي موسور ньоفو اوب لما دالون تي بماي واخ الجنة lolay may dalat bu may wax sawara sawara mom moy lan ak nan la mitte lolou mom ñepp ko xam detail ya kay lañuy rawante ak ayajou ay ko detail ko ñu leral waye ku ne xam ni gaz ak xalu sawara xalu matak almet ju tak deug ci waxal ak ñun ñepp xam nañ sawara te soosu moy su aduna si su alakhirah de nak waqudha an-nas wal hijara ay khair ak matakel sa bo timé sawara li upp ñi yag top suñu tafsir yag na wax ni ay yi wax ci sawara de man de bu fekkonti ni ay yu man di teub la wa buma ci yexé dama koy teub dem ndax man damay am problème pour wax ci ay wax ci aljana nak mom man na wax di xababal rek nak waye aljana yi wax ci sawara mom bu doon luñu man di teub la wa man dama koy teub diko rombu so nare wax ci sawara day do xam ban aya nga wara jël ndax aya bo xëc ba ni xaarama jang bi rek jooné aya yu ko gëna tar da di ñew taxaw ci sa kanam wanada ashabun nar ashabal jann أن أفيضوا علينا من الماء أو مما رزقكم الله قالوا إن الله حرمهما على الكافرين الله أكبر بيفي ميتي تكر ناسه mbugal ma tar lol tamit wa sawara pexe muñ xam def nan ko soti wut ñu ni kon bok te ñoo naan ndox ñaan ndox ndax ndox mom mën ta ñak ci dundu motax sarxe ndox bok ci jaamu yalla yi gëna for wa sawara wo wa aljana ndax ngir ya sa dox seen digënte ñuy seenante ay way te ngeen ñoo sarx ngir yalla wërsegal nu tuuti luñ përeux luñ duggal ci suñ përeux mosko ci lek wala bok ngeen may ñu tok ndox ñu mëna naan wa aja dañu leen ah non de buñ ko bëggoon sax mënu ñu ko ndax yalla ko aramal ci yéfer yi kon seen aaju joju mom mën ta faju allahu akbar allahu akbar nga xamni kon mën ta nekk ونادوا يا مالك ليقض علينا ربك قال إنكم ماكثون
ban démé nak ba yëfi nak uppi loxo nga xam ni mbollem luñu xam def nan ko mbollem luñu wax xam wax nan ko pour bëgg muccu té muccu amut ñu nañu wo malik mi garde sawara ونادوا ينادي واتني يا مالك اي مالك ليقضي علينا ربك دانيو يوبنتي بو جيم سي سون بوروم موني بان لا موني كو نيكو نانيو جيكالي ني بن يون داخ لي ني دوندو ميتينا لي مانتا وي ني نان نان يالا نانيو جيكالي ني نفر فاتو دي اك نيمو راكلو كو ديم باغا خامي سا دارنيل سوليوشن موي نا فاتو لا غاي دوندو ميتينا مالك تونتو لين تونتو لو نياك ياكار من قال من سونو بروم داي خمال نما ني انكم ماكثون يين موم دا نين دي صح واي دو نين فاتو ثم لا يموت فيها ولا يحيى يو سام بكم جليت نين تي تخاو سيت لو يي باي تي خيل مو يا معشر النساء يين جيجن ني موي تخاو سيت لو بو جيك بي تصدقنا دي لين بار لو نين دي سارخي موي تخاو سيت لو نياارل بي té inshallah ñettelu tomb bi ngi ñëwaat ci buntu bobu ndax ci benen façon lañ koy defaaté wa akthirna al-istighfar bari leen di jéggelu suñu borom té lool moy ñettelu taxaw sétlu bi fa inni ra'aytukunna akthara ahli an-nar gisna ni yeen dey bir sawara yeen fa ëpp lool moy ñettelu taxaw sétlu bi yalla yalla musal lu ci mbugalam wa sallallahu sallama ala muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in